car boobu fanweeri nit ak ñaar la waroon a jël waaye fekk nañu car bi am na ñeent fukki nit ak juróom-ñaar muy fukki nit ak juróom semaine bii passé rek bi ñu demee Sikilo ci ñi nga xam ne ñoo jiite AFTU ak ñi nga xam ne ñooy liggéey biir AFTU nag seen diggante neexul gannaaw ba ñi nga xam ne ñoo jiite AFTU jëlee ndogal ne dañuy yokku prix yi si wàllum dem ak dikk bi ñoomee nag di liggéey ak ñoom muy chauffeur ak receveur ak contrôleur bañ nañ ba tëdd si naaj gi ne yokku googee ne duñ ko nangu benn yoon. yokkum paas mi nga xamante bi appliqué nañ ko ñun en tant que acteur transport AFTU ñun ànduñu ci parce que depuis 2005 ba léegi. ñun ñi nga xamante bi ñooy travailleur AFTU muy chauffeur muy receveur contrôleur yeeg régulateur ñun ñëpp ñoo ci bokk yam amul kenn koo xamante bi gestu nga travailleur AFTU pour mën leen a yokkal seen salaire wala nga signé leen ay contrat kon tey suñu xëyee ñëw ñun indi ne dañoo yokk tarification bi nga xamante bi moo ne ci AFTU ñun duñ ci ànd. syndicat wu travailleur bi AFTU yi nag ñoom ñoo ngi artu ñi nga xam ne ñuy receveur yi na yokku googee ne buñ ko nangu benn yoon ndax ministre bi jëlul benn dogal si wàllum yokkute googee. tarification bi li ci gën a yéeme moo di amul benn signature boo xamante bi mën nga ne ministre de transport moo ko def wala ministre de l'intérieur wala président amu ci moo tax ma ne ñi nga xamante bi ñooy receveur yi bu ñu ci sukkandiku di ko jaay. parce que mën na leen a indil ay jafe-jafe. ñi nga xam ne ñooy liggéeyee biir AFTU nag ñoom dàq ñu benn yoon dem ak grève ak seen i patron yi ndax condition ñuy liggéeyee dafa métti loolee te seen salaire yokkul benn yoon. ñun nag bu liy passé ñun dinañ sumb ko garab boo xamante bi AFTU kese lay concerné bu boobaa état dina xam ne ñoom ñee seen intérêt la ñuy carte mais nag gestuñu seen i employé te dañoo war a gestu seen employé yi nekk seen ginnaaw di leen liggéeyal. ñun depuis 2005 ba léegi ñu nekk ci benn système la ñu nekk avancé wuñu arrière wuñu te nit ki nga koy fayal otoom oto buy jël 40 millions nga di ko fayal traite ba mu mat muy indi wàcciwaat beneen oto di nga ko koy fayal ba oto boobu mat te yow mi nga xamante bi yaa koy fay mënoo jënd sax pneu loolu ñoom ñoo ko waroon a bañ. ba at ku bees bi tàmbalee ba léegi lii di transport nag nemmeeku nañ ci ay jafe-jafe yu doy waar li si mel ni ay règlement yu yees yoo xam ne indi nañ ko si kaw transporteurs yi ñoomee nag di transporteurs yi di laaj ñu tekki ndombal tànku ministre bii di Mansour Faye loolu yëpp buñ ko boolee nag muy lu doy waar si wàllum transport bi ministre boobee ne di artu ñi nga xam ne ñooy yëngatu si wàllum transport bi ne am na décret boo xam ne si atum 2009 lañ ko sampoon maanaam prix yi nga xam ne moom lañ jaglee dem ak dikk gi dañ ko réglementé du siraan benn yoon transporteurs yi yokk maanaam képp ku yokk dara ci prix yi rek dañ ko jëflante ak moom loolee nag ministre bi moo ko xamle woon ci ab communiqué bu mu defoon ci bésu dimanche bee ñu génn. gis oto bu lay yóbbu ci bërëb liggéeykaay léeg-léeg mu doon fi lu jafe ci capitale bu sénégalaise boobule situation mu daal di favoriser ay surcharge ci oto yi moo nii de ci dëkk bi accident bu métti te li koy sabab mooy surcharge yi. Si le car est plein tu attends un autre c'est pas forcément tu dois entrer dans le car.
y a un autre qui va venir, tu vas attendre l'autre. Mais les surcharges, c'est pas les chauffeurs, les apprentis. Hein. Nous aussi, nous sommes responsables. Moi, je ne vais pas entrer dans un car qui est plein. Hein. Je fais 30 minutes ici. J'attends un car qui est libre pour aller où je veux. Des fois ñoom lu ñuy def teguñu ko ci yoon quoi ñoom dañuy bëgg di xool chaque jour seen poste te loolu noonu nekkul yoon dañuy bëgg a yab ba yab loo xamante ne nii sax ñoom duñ ko antal ab. sénégalais addunaam fi mu ko teg ba léegi boppam xelam dafa des ñi ngi ci boo seetee ñi ngi ci ay 2023 mais ñun ba léegi suñu calcul suñu xel dafa des xàmmeewuñu oto bu fees ak oto bu feesul sénégalais mémoire am mooy dem boo ubbi woon porte bi léegi. eggagul ca arrêt ba day jóg taxaw ni ki mu dendal may ma ñëw commencé booy ubbi porte bi muy wàcc moom kon daa xamee oto bu fees ak oto bu feesut kon xel yi ci boppam lañu war a liggéey muy góor di jigéen dañoo war a liggéey suñu mémoire yi xam ni ñun ay nit lañu duñu ay bàyyi ma jël oto bu war a def 10 places nga def ko 20 ah ñu ni la bul dem oto bi fees na ngay damay dem moomoo oto bi xoolal tata yi ni muy mel dañuy lang ci oto tata bi daw nga lang ñun la wàccal nga bañ. comportement chauffeur si ak yenn pratique irresponsable yi bokk na ci lii sabab yu accident yi ci tali yi loolu nag tax na victime yi bari lool ci réew mi. palanteeru bus bi moo tëddoon ci sama loxo yi moo yóbbu sama ñaari baaraam yi nii te ba léegi samay kayit ba léegi dama ciy door dàqe ba sonn. soo demee hôpital lu mu gàtt ni nga fa ñàkk ñeenti junni na ngay xool ku def accident heure boo wàccee hôpital lu mu gàtt ni nga fa ñàkk juróom-benn junni wala juróomi junni ci ku def soog foo koy jëlee sama loxo bi damm ñaari damm. tu ko jabet ba ma bu soog bi amee sama sukkar dafa yëg ba 5 ba 4 grammes docteur yi dañ doon ñëw di xool ba xam ndax man dama war a dee léegi am déet. oto yi di gën di bëri fii ci Dakar ba tey phénomène de surcharge di wéy responsabilité bu état bi la ñu bëri di dut baaram. On va encore continuer parce qu'il n'y a pas de sanction sur laisser aller parce que si tu dis que moi on va me sanctionner tu vas faire tout ce que tu veux depuis le bateau le Joola vous avez vu. On prend des décisions, on prend des trucs, on ne les applique pas. Les gens sont conscients qu'il n'y aura pas de sanctions. On va faire tout ce qu'on veut. Il faut qu'on sanctionne les gens. D'autre part, il faut que aussi les gens soient disciplinés. S'il n'y a pas de discipline, hein, s'il n'y a pas aussi un peu de culture. mu mel ni surcharge nekk na ba pare ci dunduk askanu Sénégal ngir ñi jëlee ko fii faw ñëpp daal di jóg nekk benn say ngir ñi mun a am transport. ñi nga xam ne mooy waa ànd gësëm ak ITCTS nag di woy di amal ab grève seen grève googee nag ñu ngi toll ci seen 8e plan d'action di woy di laaj ab yokkute ci seen salaire ak li nga xam ne mooy indemnité de logement maanaam seen paiement wu logement ñu gën ko ñongal ñoomee nag ñu ngi woy di amal seen grève di laaj nguur gi mu gën leen taxaw ñoom nag ñu ngi sóob 72 heures de grève yoo xam ne mardi tey jii lañ ko door ngir laaj gouvernement bi mu gestu leen. Mballo Dia Thiam nag di xam ne ginnaaw bu ñu ñoree woon grève nag 10 11 ak 12 janvier 2023 ñoomee nag ñu ngi xam ne loolu ñu taxaw ñu teg ko ci suuf nag mooy maanaam accident bu métti boobee nii ñu nemmeeku woon fële ci Sikilo ci département wu Kaffrine ñoomee nag ñu ngi xam ne élan de solidarité loolu ñoom nag ñu ngi xam ne réew mi moo ko laajoon moo taxoon ñu samp seen grève bi teg ko ci suuf waaye nag dooreewaat nañ grève bi te di artu nguur gi mu ñëw gestu leen ci seen wàllum liggéey ñi nga xam ne mooy waa ànd gësëm nag ñoom nag seen grève yi bañ ñu sa ba boycotté sax programme de vaccination yi nga xam ne dañ ko war a amal. 7e édition bu championnat d'Afrique des nations di wéy ba tey fale ci Algérie tey ji yemoo ak juróomeelu fan ci boobule compétition pays organisateur bi lee di Algérie war a def ñaareelu sortiom war a tase ak Éthiopie waaye laataaloo ñu daal di fàttali di résultat yu démb yi daanaka ci poule D Mali ak Angola ci première heure bi ñoo doon sëgg waaye ci boobu les rencontres ndam demul ndam dikkul ndaxte dañuy daal di tembo 3 buts partout deuxième heure bi Cameroun ak Congo Cameroun moo daal di am ndam 1-0 Lions yu Sénégal daal di logé ci poule B nekk itam leader ci boobu les groupe ginnaaw bi nga xamante ne RD Congo ak Ouganda ñoom itam dañuy daal di tembo 0 buts partout ndaw Pape Thiaw yi war a amal seen deuxième sortie niki suba digganteem ak Ouganda waaye laata loolu ci première heure Côte d'Ivoire war a jàkkaarlool ak RD Congo ñu waxtaanee ci leneen ci arbitre international yu CRA de Dakar ñoo doon amal seen cérémonie de remise de badge fale ci Rufisque ci stade bu Mbao.